wa rahmatullah asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Africa waa West Africa fu waaye mën a nekk ci àddina wërgal këpp ñu ngi leen di ziar ay conteneeru ziar yu dul jeex dalee nag jàmm ci Na TV comme d'hab di groupe Intégral Média donc siège ñu ngi fii ci Sopraco Guédiawaye donc ci wetu juste police Waxinaan beneen numéro Top Jolof ak la may seen la number one talibé yi Bob Galsen tey dama dugg biir Grand Yoff fekk fa benn jeune talent laay wax wala old to the new school je ne sais pas lan laa ko war a mën a tuddee mais ci biir interview bi lépp dina ci leer mais xam naa ni ci biir Grand Yoff bu ñuy wax ay ATM wax ay Maestro Music Sega wax Jiwa Connection donc amaana crewam bi nga xam ne ci la nekkoon di nga ko ci mën a lim biir Grand Yoff mais tey lan moo tax mu dox ba jamono léegi ñi ñuy lim ci biir Grand Yoff du bëri di nga ko ciy dégg ci diggante bi kooku mooy Zi on the mic salaamaaleykum. waaleykum salaam. noo def maa ngi sant bu baax. naka waar. ñu ngi si kawam bu baax. naka Jiwa. Jiwa ñu ngi foofu ñu ngi sant alhamdulilah. luy problème mu Zi pour nga dégg ko problème la par rapport ak hip hop bi fu mu toll ak Grand Yoff. waaw bisimilah Zi amul benn problème si dara Zi depuis tout temps crew ba léegi moom maa ngi si hip hop bi maa ngi si move bi di rap di teewal hip hop. di teewal aussi tamit Grand Yoff. amaana gars yi nit ñi fu ñuy gisee rek mooy visibilité bi Zi dafa manqué woon benn visibilité mooy que si ñi seen fu nekk di ñu gis fépp ñuy tas fépp te loolu tamit gis naa si dafa am ay système si laaxatu. yan système ay système yu bëri yoo xamante ni ñu ngi si biir xam nga. comme bëri na quoi loo xamante ni gars yi. saa yi li ngay wax ni dafa bas trop. waaw moom laa lay wax moom loolu laa lay wax nii nee naa la bëri na système bu nekk si biir mouvement hip hop yow yaa ma ko gën a xam. man xam naa ko game naa ko live naa ko. waaw léegi système bi boo ko étalé wul duñu xam. waaw système bi xam nga tamit loo gis système la mouvement hip hop Galsen dafa am benn système bu fiy daw. bu baax wala bu salte. non système bi am na lu baax am na lu salte parce que loo gis am na négatif am na positif xam nga léegi man bu fekkee côté négatif bi mooy que man maa ngi hip hop man maa ngi dem ci cypher yi maa ngi dóor maa ngi def ay sound yu nice maa ngi génne ay vidéo yu dope léegi kon li des mooy que gars yi ñooy soxla benn money pour ñu koy def si benn promo bu taxaw génne xaalis bu bëri. teg ko si taawul bi di jëyee génn affaire yi mun ko tas mu jàll. xam nga loolu bu fekkee amoo moyen boobu wala sa charge dafa diis boo génnewul money boobu amaana du egg fu mu war a egg. mais Zi ak trajet bi nga def ci hip hop bi yëpp munoo fexe ba am moyen yooyu. non moyen yooyu bu fekkee laabandaari bu fekkee man individuel maa ngi koy fayat te mu ngi fi xam nga nii mais dafa nekk loo xamante ni nekkul affaire bu benn nit ñun dañuy dem ak suñu quartier dañuy dem ak suñu ginnaaw te ginnaaw boobu bu ñu leen di wan dañ leen war a mun a wan benn référence bu nice waruñu leen wan ni chaque jour affaire bi da ngay dugal sa loxo si poos génne dëgg la baax na si tamit mais lu si ëpp jaayante la connaissance ak nit ñi di nga sekkal jàmm. mais si am nga connaissance boobu nag. connaissance bi mu ngi fii il est temps ñu exploiter ko te heure bii nii il est temps mu jot parce que lu jot yomb olof da koy wax. ñaata produit nga am. génne naa benn mixtape 15 titres boo xamante ni 2015 laa ko génne. waaw mu am ay titres yu tàng cër am ay thèmes. loolu moom dafa leer. lu metti sax. yow ñëwoon naa si yow defoon naa si yow émission. waaw. si ay thèmes yërmande ay bàyyi ko si biir ay thèmes yu am solo quoi. waaw mais da ngay gis ni tamit mouvement bi jamono ji ak booy yi tëll nii moom yàgg naa ko wax. yan booy ñooy tëll. yu booy bëri parce que léegi da ngay gis benn sax comme ni ma koy waxee wala benn xam nga benn lëppaalab jóg. tey jëlal Jiwa. waaw su ma waxee Jiwa Connection ATM ay ñoom Mirador. ñoom ñëpp fa leen jaar. ay ñoom Dazé. ñoom ñëpp fa leen jaar tey bu ma paree ci mouvance boobu mais Zi ngay ñëw après ak tout temps crew ñaata concours nga fi jël comprendre nga mais après quelque temps nga génne sa produit mais da ngay gis ni Grand Yoff ay booy ñu ngi jóg booy yaa ngi ñëw mais Zi ba tey fu mu taxaw la taxaw qu'est-ce qui se passe lan mooy problème bi. moom laa lay wax sànq nee naa la affaire bi amul problème Zi ku ko xam ni fu mu taxawoon démb ak fu mu taxaw tey wute na Zi fu mu taxawoon taxawu fa. fi nga taxawoon lan daf la kale. dara kalewu ma ñu ngi si ay projet doon job ay sound di ko try doon job ay deal yoo xamante ni chaque année dañuy teg ay concert au niveau di xaar yàlla. vidéo yi fi témoins yi yëpp a ngi fi. chaque année dañuy def play sound underground. man ba may ñëw Grand Yoff maa ngi fi fekk ay xeexu njaago. maa ngi fi fekk ay comme ni ngay wax ni waa groupe Taaw ba ren bu nekkoon si kaw. Grand Yoff bu mag. maa ngi fi fekkoon Mirador jamono jooju muy génn hip hop fling. jamono jooju laay fël. boobu maa ngi jaaree sa émission maa ngi jëloon benn concours Top Jolof. xam nga su ma fàttalikoo. Kaay Free la woon def naa. Kaay Free maa ko jëloon. te après boobu maa ngi woon si lancé bu bien ànd ak maas. léegi lan moo yàq lancé boobu. lancé boobu xam nga moom laa lay wax. il faut mbooloo la
tey mun nga nekk ak nit ñu bëri ñii dañ la yéene nga dem ñii duñ la yéene nga dem ñii dañuy ànd ak yow di jéem a xëcc sa tànk ñii bëgg nañ da nga leen di jox produit bi pour ñu yóbbu ko ñu yamale ko seen néeg duñ ko cons te xam nga yooyu yëpp dafa bëri ay réalité la yu am Grand Yoff mais man du ma focaliser aussi loolu. mais xanaa ñi fa fël léegi ñoom xanaa loolu. waaw ñi fa fël ñun suñu bopp wax naa la ko sànq nee naa la ñun suñu bopp ñi fa fël. yéenay raagandoo quoi. déedéet man du ma raaga kenn ñi fa nekk ñun bokk nañ si ñu leen may loxo ñu génn. comme kan kon nit comme ñu si bëri. comme crew yi fa nekk yëpp amul artiste bu nekk Grand Yoff te jaaroo sama show jaaroo sama sayfa génneewu ma da nga ne may loxo. waaw may loxo su ma ko déggee mooy tey nga jox ma sa produit comme le cas de Dip Boy Ali dafa ñëw ba si man mu jox ma singalam ne ma déglul temps yi ci la ñuy defal promo ak koñ ba la dëkk ma ne ko nice ma jël sound bi ma tas sound bi. boobu ban son la woon. boobu mu yoon son def ko sa profil ak sa couverture. xam nga booy poto lampe moom xam na ko sax quoi sama booy la defoon na loolu lu nice. Karba chaque jour dama koy support ci move bi ñuy ànd maa ngi moom su ma amee concert ma koy woo ñoom doo xam nga ni Rosso ma meen Rosso chaque instant maa ngi. Rosso old school la de. old school la Rosso maa moom la jamono jaamur yi mu lay tegal. Rosso la woon jamonoy xeex ñaago mu lay wax nii. voilà booy yooyu ñu doon nekkoon ci buut bi ak ci ëndee bi di ko jaante. te boobu jaante wuñ ko mais job bi moo laaj ku nekk indi affaire bi tàng si côté. bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir. léegi yow da nga may gars yi loxo gars yi est-ce que ñoom bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir. bàyyi ko ci biir bu la gisee day sëgg wax rek te dara du si dëgg mën a wax mën a coow bëri bëgg bàyyi ko ci biir dafa bëri dogo yow da nga saas da ngay fëgg dogo bàyyi ko ci biir dalay yàqal sa jàng say di blow ànd ak yow si lang bàyyi ko ci biir dalay kale fi nga jëm waaxu ndànk fexe dindi ki nga gëm bàyyi ko ci biir moom dafa mën a tooñ def la xar bëgg la lekk loo ngooñ tabaski jot mu yeew la bopp koñ daas paaka bëgg a njëkk laa gaañ bàyyi ko ci biir moom dafa mën a tuul rey la jaale laa bëgg laa suul jaas ka gaal naan est-ce que bàyyi ko ci biir dafa bëgg a tërërëri ànd ak jaag yi di photo woog bëri toj ci lang yi di wane seen cëri bàyyi ko ci biir daa bëgg di la xeex wax lu baax si yow sax du ko neex bàyyi ko ci biir dafa mën a yàq der xol bi bon na foo ko fekk day mer bàyyi ko ci biir lu gul kenn ku am si biir fight ngay gisee sa ndam bàyyi ko ci biir lu mu bëgg daa yomb comment ça va muy wër lu mu yóbbu bàyyi ko ci biir dafa bëgg ñami nam mu bës la def ak sañ-sami bàyyi ko ci biir dalay suuf li nga yor bis bu collee mu taxaw laaj bor bu sëgg yombee li jafe mooy for bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir mais loolu mooy dara yow sa saay ngay dégg ba sa bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir daf la yéene fande bëggul nga am de ci biir fight ngay gisee sa ndam bàyyi ko ci biir day xool li nga am di ceen ci mind day xam fu mu jëm mbaam bu la wékkee nga fayu ko moom bàyyi ko ci biir dafa xaw a ñàkk jom bàyyi ko ci biir moom tekkatu xel la bis boo wootee mu taxaw sañ sel la buux la si kàmb daf la mbëru làmb naan la forcel bul mësa def ndànk big sa mbégtee mu bëgg laa sànk bàyyi ko ci biir dafa naan la testel la bees ka yamul bàyyi ko ci biir dafa bëgg ci gis sànk nañ daje ci yoon Grand Yoff da ngeen bokk ci charte graphique bi tey kenn du tey nga wax jiwa si nekk fa comme ci booy presque mun naa leen pare ngeen amaat beneen tradition tey jii ñu fës ci bëri booy bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir li nga wax tamit question bu am solo la quoi parce que boo xoolee ñun loolu rek moo ñu manqué reconnaissant quoi ñun dañoo war a dellu si waat suñu town dellu si waat defar nit Pikine amee Afrique culture urbaine. Grand Yoff am. Grand Yoff dafa xat nag. Grand Yoff daa xat amul loolu mënul am loolu. xam nga la loo gis jaayante la ay terrain yu ngi foofu. defuñu dara ay terrain yéen daal li ngeen étiqueté à part hip hop. jaay bon la agression la yooyu. waaw xam nga tamit boo demee cité imbécile xanaa kon loolu lu ñu leen di waxal boo demee Pikine Guédiawaye lu ñu leen di waxal fii wax la mais teewul ay nit yu sain ñoo fa dëkk ay gor ay liggéeykat bon mu ngi si dëkk bi fépp
ñaata dorog moo fi seytaan yi bon bee ngi si town bi is nga xam mais Grand Yoff lañ ciblé ni Grand Yoff ñooy defkatu yu ñaaw tee fi Grand Yoff la bande yi nekk. est-ce que dafa fës moo tax. non parce que da ngay jógee benn Grand Dakar ñeme woo tàngal sa koñ nga ñëw ne Grand Yoff nice naa fii moo gën a free. ay tapé dafa dëkk ba gars yi di def. non wax laa la wax mooy maanaam nit ñi gars yi booy yi si ëpp yi yëngal Grand Yoff yi si bëri duñ fa dëkk. ok is nga xam maa ngi chaaraale sama Grand Dof Nday boobu ba mu ñëwee sax teg na initiative bëgg changé waat game affaire bu mel noonu quoi. maa ngi koy chaaraale de passage mais wóor na yàlla li ëpp si Grand Yoff ñi si ëpp laa la wax dëkkuñu fa te ñi waxal Grand Yoff bu bëri amu fa. feeñul de. amu fa Grand Yoff duñ siy waxal lu ëpp laa la amu fa foo dem nag am na yàqu-yàqu town bi tas na la may. dëkk yi fépp foo dem da ngay dégg ba Kaolack sax dañ fay rey benn américain. Touba yaa ay xam nga town bi moo mel noonu quoi. ok ñu ngi ñaan yàlla bu ñëwee musiba ak balaa yëpp mu musal ñu si quoi. bépp képp kuy jullit képp kuy sénégalais képp kuy africain. yàlla may la peace quoi man loolu laa wax. d'accord hip hop bi mu ngi def ay jéego jamono jii nii gis nañu aussi yaa ngi évoluer ba tey yaa ngi génne ay single yaa ngi teg ay bagages initiative yi ak single yu bees ngay waaj a génne tout mais ak li nga njëkk a wax sànq que ni hip hop bi dafa bëri ay benn système te système boobu su ma la déggee bu baax a baax mooy système bu négatif mais est-ce que tey yaa ngi am fit ba tey di dem job yi feneen wut sa mooni ñoo sottiwaat ko ci game bi te du la andil dara. yeah man noonu laay jobee. te du la andil dara. même su ma indilee dara tamit ñun yàqamtuwuñ ko du loo xamante ni moom lañ ci seen. mais le temps file. parce que nit bul nax sa bopp. temps bi xaarul kenn. non bul nax sa bopp parce que yow ba ngay jóg di job vraiment di hip hop passion la woon. nga bëgg ko di dund hip hop di seetaani concert di seetaani gars yi di ko laaj te yow yaa ngi si doon def sa xaalis. waaw parce que yaa ngi doon dem si ay matinée hip hop. fay ticket bu taw wala bu tuutaw. waaw yaa ngi dem jënd ay CD pourtant indilu la dara. waaw li mu lay jox mooy da lay jàngal. mbedd da lay jàngal yar la lu nekk mun na la ko wan hip hop yi mooy bind nii tey texte yi may bind mu ngi yee ay boy yu bëri mu ngi conscientiser ay boy yoo xamante ni samay petit frère lañ war a màgg te hip hop mu ngi leen di conscientiser. même bu fekkee mooni bi ñëwul sam poos mais respect bi mu ngi si underground bi quoi xam nga moo tax man la hip hop bi ñuy dund nii tey affaire de système la quoi. mais système boobu ba tey yaa ngi wax système bi rek. boo ma ubbilee rek ma dugg. yàgg na boo ma nee toogal système bi laa bëgg a xam système mu lan la. système bi mooy que léegi boo ko tasul du tasul la léegi yow xam nga hip hop li mu doon teewalee temps hip hop nu mu doon teewalee li fi nekk. système bi baaxul système bi fi nekk temps bi ni muy doxee moolul gars yi ni ñuy dundee baaxul. yow yaa ngi ci système mu dëkk bi. man système mu hip hop bi laa la wax. xam nga lépp loo gis maanaam tey mu nga am tànk góom si tànk. waaw mais teewul sa xol nga koy yëg. dëgg la gis nga xam tey temps bi tey bu demee ba yaaxu système bi bu duggee day dugg si hip hop bi dugg si kër yi dugg si mbedd dugg fépp. waaw ñëwal ma ci système mu hip hop. système mu hip hop xam nga mooy lan. waaw ñi ko war a def mën ko di ko def defuñu ko. mooy ñan li ma ñaar. comme tey jii nii. amul kenn ku ko dàq rhymes amul kenn ku ko dàq teg hip hop amul kenn ku ko dàq teewal mais la moo tax pour dem gars yi duñ ko ñemee yóbbu si kaw. ci kaw fan. si kaw mu yéeg de high level. mais loolu yow yaa koy liggéey de. non maa ngi koy liggéey chaque jour maa ngi si sama page chaque jour maa ngi si maa ngi contacter gars yi maa ngi si mais parce que li ñuy teewal dëgg la parce que dëgg ki ngay teewal ak ki nga xam ne. da nga bëgg wax ni gars yi dañuy muur dëgg bi. yow yaa gën a fi am système bi mooy dañuy muur dëgg. kan mooy muur dëgg bi ñi nekk ci hip hop bi wala beneen système bi la. ñi nekk ci hip hop bi am na public boo xamante dañuy tummooyu sound yu baax yi sound yi yedde sound yoo xamante ni day conscientiser jeunes yi. wax élève bi wax xale bu ndaw bi te taxal sa tubay. professeur bi bàyyil xale bu ndaw bi ngay tëddee. léegi lan moo la tere yow dem defi ay son yoo xam ne day tax booy summeeku def ay vidéo yoo xam ne di nga wane ay xale yu mool. yu neex. waaw. mais loolu su ma la ko wanee neexaay boobu man maa xëy jëriñoo wala dama jóg pour yàq. déet bu dee gars yi si fii maay posé fii maay question. waaw dama lay laaj waaw bu dee gars yi système boobu la ñuy teg. di dem. waaw mais si xanaa bu ko mooni bi. déedéet moom laa la wax ba may jóg du mooni moo yëkkati kon du ma rap kon damay dem dóor sama waar mais ñun buñ téyewalee hip hop dafa am concept rap dafa am concept papa xam nga concept mooy fi nga téye muy dëgg si yow loolu ngay doxal. si nga xam. léegi nit nag dina téye benn affaire boo xam gëmu ko. mais dafa bëri si old school yi sax ñu naan la. concept bu dëgër bi fayul courant. fayul luyaas. gaa ñu ngi koy wax de waaye kaane yi def bu dëgër bi ba léegi ñu ngi leen di fay. c'est que ñoom ñoo war a gëm seen bopp li ñu yor ñu jaay ko. ok ñu bañ a di du nekk loo xamante ni lu ñëw rek nga topp ko. ok mais boobu da lay dem ñu njablu la moo waral léegi ku ne featuring ay artistes bu nekk la ñuy featuringal. ok xam nga ni façon musique bu nekk la ñuy def. waaw façon musique gu caaxaan bu nekk la ñuy def. mais la ngay tuddee musique gu caaxaan. musique gu caaxaan mooy musique boo xamante ni waxul xale bi loolu ay ubbil sa tànk ay bësal fii ajal fee ci kaw roosal xam nga yooyu noonu man vraiment jomb naa di rap genre rap yooyu. ok man su ma lay rap dama naan la lamay fi nga teg sa tànk baax na
góorgóorlu nii lay demee. laaf bi dafa metti mais coow lu ji boo gëmee sa bopp mun ngaa teg. waaw xam nga ni. léegi di nga xam circuit bi ñuy jaar ñoom ay kayit yi loolu la ñu jàngal. waaw xumaan loolu la ñu doon def rapajo loolu la ñu doon teg. te pourtant boobu lu baax la wala du lu baax. waaw non dañuy conscientiser. loolu mooy hip hop. ok mooy maanaam tey musique da ngay gis benn artiste bu commencé benn concept ñu dem ba si biir mu ne waaye man musique rek laay def. kon yow bu dee concept bi ngay demee ba tey ndax am nga benn relation ak sa commune bu Grand Yoff. commune Grand Yoff real keep it real. ñu ngi lay jàppale ci. wallaahi real keep it real. ñu ngi lay jàppale bu baax ci. real yi ba léegi. ñooy des ak man. waxuma loolu man dama ne Grand Yoff commune bi ba tey ndax mu ngi jàpp ci liggéeyu Lil Zik. real keep it real même bu maire bi maire le monsieur le maire ma Diop comprendre nga am na ay affaire yu moo ko dencal moom tamit naa ñëw si kaw. ah déet. defal ndànk rek. waxuma loolu bu fekkee moom tamit. c'est que sama question ba tey. sama question ba tey. mais man si yow laay ñëw. da nga si ñëwagul. dama siy ñëw non c'est que man damay bañ nga dem ba yëmbal soog a ñëwaat fii Guédiawaye. léegi baa ma yemale ko si. waaw dama ne la ndax commune bi. waaw mu ngi jàpp ci liggéeyu Zi. comme ni ñu koy jàppee ci ñi nga xam ne Zi moo leen fi jiitu. non moom laa lay wax nii. tey bu fekkee monsieur le maire si boppam monsieur le maire en présent moom jàppul si joobu Zi. ndax lan parce que Zi mosu ko sollicité. déedéet pas sollicité même su ma ko sollicité wul sax. ah mais si yow yaay kan ba doo sollicité monsieur le maire bëggam ñëw sollicité. mais déggoon ma la ñun lépp lu ñuy tëgg amuñu droit ñëw rek teg ko man amul lu ma teg te dugguma biir mairie. foofu lay waxee gis ko mais deful lu mu war a def. maanaam bind nga sa lettre mais musuñ la jàpp. boole ma ak benn gars bi naan bas ma dugg si ay bureau këjëng deful lu muy war a def. maanaam benn gars boo xam ne moo nekkoon si porte bi. maa ngi koy siyaar de passage xam nga moom moo si jàpp. mais maire bi en personne moom. mais maire bi en personne daf ñu booleeg ay nit kooku bañ fa demee leneen la doon wax tàggal ñu ba léegi moom wax. mais est-ce que jàllaat ngeen ci maire wax ko loolu. maire bas kooku mu ñu booleel maa jàllaat ci moom waxaat ko loolu jël information bi jox ko sama gars yi pour ñu tasal ma ko. loolu ci Zi rek la yem wala am na si ñeneen ñoo koy gis ba ci quartier Grand Yoff. quartier Grand Yoff benn jour mu sama dal si côté Rosso quoi Rosso ba muy génne albumam bi amoon na cas bu mel noonu ak maire waa si commune Grand Yoff. ok gars yi surtout jàppale wuñ ko di dem jàppale ay kër gi dem jënd seen CD bàyyi foofu ay si ay jàmbur yi man ko loolu moom seen loolu man moo ma def cas biir Grand Yoff nan la ñu mënee di bàyyi li fa nekk. kon su ma la déggee bu baax seen maire Samba Alaar. waaw mun naa ne affaire Samba Alaar lay def ah. amul moom kay da ngay wax ci rek mu ne kër. loolu la Samba Alaar la quoi parce que dama koy gis si yeneen programme bàyyi ay programme doomu goxam. yu mel ni si on the mic si man. génne naa sama xel xalaat album boobu moom laa lay wax dañ see dox ay jéego mais Grand Yoff moom mu ngi ci teg ay jéego. non Grand Yoff moom mu ngi siy dox ay jéego moom. ok moom niñ ko falee amaana mu ngi koy doxal. loolu nga gis quoi yow. man loolu laa gis. parce que maa ngi gis li muy def ay don di jàppale di defaraat mairie si rond point bi. saxal ay garab xam nga. mu ngi defar quoi. ok si nga xam mais côté art dañoo war a respecter artistes yi dañ leen war a respecter. d'accord buñ gis ni artiste bi day teg nii. mais est-ce que yéen tamit yéen a ngi ciy def benn rôle. seen rôle yéen artistes yi nga fa nekk surtout les grands di dem di jël li ngeen moom ci biir commune bi parce que benn budget la bu ñu fa voté chaque année mu ne fa mais yéen tey ak Zi ak li nekk ci ginnaawam yëpp am nga ngeen am seen plein droit dem ba ci commune bi laajte seen budget culturel fan la toll te loolu force dañ leen ko war a jox ci commune bi dañ ko xaatim loi la droit la aussi est-ce que tey droit bi yow loolu comprendre nga ko ba tax na di nga mën a dem ci commune bi ne ko dañoo bëgg xam suñu budget culturel fan la toll bu ñu leen waxee 1 milliard la ngeen ne ko 1 milliard bi lan ak lan ngeen ci def loolu force dañ leen ko war a jox. loolu mooy yoon yow li nga wax nii normalement noonu la war a demee. non amul noonu la war a demee. noonu la war a demee demee si boppam. noonu la war a demee non en fait noonu la demee. noonu la demee. voilà mais demeewul noonu. parce que noonu la demee parce que lii yoon mooy yow nga dem sa. c'est que du commune bi du maire bi tam mooy ñëw ba seen gox yi di leen ko wax ah. yéenay dem seen bopp. mais xam nga ne ko fan la kii bi toll. ñoom liñ la bëgg a wax. waaw liñ la bëgg a wax. dañ la koy wax période élection. waaw amul dara luy échec. waaw luñ la bëgg a wax buñ taxee ci élection dañ naan la lii ak lii ak lii mais luñ la bëggul wax duñ la ko wax mooy maanaam dañuy naxasal nit ñi ñuy nelaw. nelaw boobu pour ñu bañ a sib xaalis bi fa nekk. gis nga comprendre. loolu li ma lay wax nii ñun ñoo war a defar benn association li ma lay wax nii du combat wu ci kese. ndax affaire u aar la. amaana man mun naa dox. mais bu dee yéen ñi fa gérer aar bi jubóowu leen tamit du dem. non vraiment mosoo dégg ji ak coow kenn. déet yaa ngi wax fii léegi sa relation ak ñenn ñi mooy loolu. say relation ak ñii bu dee 5 personnes ñoo jubóo. yeneen 5 yee ñoo jubóo yeneen kii mais kañ nga di mën a am. ba déggoo ma ne la xuloo naa diw ak diw. waxuma la xuloo ba tey déggoo ma ne la xuloo. c'est-à-dire les relations li la war a mën a permettre comme ni nga amee ak relation ak benn lamay ñëw di wax ak moom ne ko grand lii ak lii ak lii ak lii war nga mën a dem ci kenn ku nekk si yéen ñëpp ngeen jubóo ak ñàkk jubóo ngeen ne ba ci commune bi wax leen seen budget. loolu mooy deal bi
man loolu laa gis ni loolu bu ñu ko deful tant que defuñu ko ñun du ñu am respect si biir suñu town. donc mën nañ compter ci Zi en tant que benn grand mu dem njëkkee loolu dox loolu. loolu mën nga compter si man te man sax su ma si jógee dama ko si commencé dox parce que man caaxaan nekkuma si mënuñu la jël nekkoo si dara nekkoo tous ñu ànd ak yow ba nga taxaw commencé du mooyu doomu aadama yi. même li gën a rafet si doomu aadama mais boo ñu joxul dara teg ñu fu bien jëlal suñu projet nga déglu ñu xam lan la ñuy indi. comme le maire de Jëppal Derklé maa ngi koy siyaar. muy Cheikh Gueye xaw ma. Cheikh Gueye waaw. kooku mooy maire dama ñëw mu indi sama projet mu xool projet bi. da ngaa tëb sa koñ dem ba Jëppal. déedéet tëbuma sama koñ dama dóor Grand Yoff war a dóor centre Derklé. ok war a dóor centre Talibou Dabo. ok léegi centre bu may dóor damay dem wax ak maire yi ñu may ma autorisation mu proposer la sama projet. ba ma demee si moom vraiment daf ñu dalal. toog waxtaan ak waaw xam nga moom professeur la tamit. waxuma la professeur sax mais. jàngalekat la day comprendre quoi américain la kaana la da ngay toog mu waxtaan ak yow projet bu wóor. mais comme président Sénégal bi rek. moo ñu dimbali nañu centre Derklé dem leen boole naa leen moom bu ngeen demee ngeen wax ko monsieur le maire moo ñu boole pour ngeen jox ñu centre bi. ok yàlla xam na ne juróom moom moo ñu jox centre bi ñu dem dóor fa te bu dee centre bu Aminata Mbaye bu dend ak mairie Grand Yoff. waaw dañoo fay. waaye. dañoo fay ñu bindal ñu facture ñu fay këjëng jox ñu heure. d'accord. ci këcëng boobu këcëng yi ci dëkk bi. waaw dëkk bi moom vraiment la may il faut que gars yi jël seen responsabilité. gars yi ñëpp képp kuy kilifa diine nga bàyyi tëdd bi wala nga bàyyi nelaw bi il est temps jot na ndax góor jigéen ñi ñu ngi bëgg a ëppal xale yi ñuy jàpp ay usaas di rey ay gone pour lan mais la may pour lan. peut-être bëgg xaalis. déedéet mais xale àdduna bu naree baax si xale yi lañ koy xamee. waaw réew bu naree avancé. waaw bu naree am dara si xale yi la ñuy préparé. ok mais comment fait-il que nga war a jox xale bi xam-xam nga koy éliminer par des viols yoo xamante ni. mais à qui la faute. kan mooy faute oustaz bi mooy faute ndax lu mu metti goreel te goree bul dugg si loo xam ne xamoo ko am nga sa soxna goreel. mais saa loolu ci at bi benn yoon nga ko fiy dégg ñaari. mais même bu fi amee benn tamit ñaareel bi ma dem si sëfoor yi nga xamante mais amul lu gën a priorité ci dëkk bi nga foog loolu bu amee. am na priorité la man sama priorité man mooy xale yi nañ les children nañ am peace mooy xale yi nañ am jàmm ba pare réew mi doog a avancé ñu sàmm nag mbay mi man xool safara du àgg si ndox de foofu gàncax bi ñu respecté ko mala yi aussi normal boo xoolee le cas de Chine n'importe quel mala la ñuy lekk. pour yow mala yi ñoo leen jox feebar boobu. bokk na si parce que suñu borom lu nekk dafa am fu muy jaarale ay bagages suñu borom laa lay wax de kun fa yàkkul lu nekk dafa am fu ngay jaarale. loolu nga jàpp quoi yow. man loolu laa jàpp. ba Ebola bi demee Guinée tamit dañoo doon ay golo la. waaw xam nga moom laa la système dafa garaaw système bi même buy dugg si yow sax dañ koy jaarale say animaux. xam nga la ni. yaa ngi soog a ñëw. non xam naa lépp. yaa ngi soog du ma lay wax ni mais maanaam lu nekk dafa am yoon. ok tey ñoom bu ñu bëggee daaneel dafa am fu ñuy jaaree. am fu ñuy jaaree. moo tax man la système bi yaatu na yaatu boo xamante ni il faut que gars yi bàyyi nelaw bi. ok il faut que gars yi jóg ku nekk booy dëgguwee bu fekkee nit bu dëggu nga dox si yoonu dëggu boo dëgguwul na nga bàyyi parce que ñi dëgguwul ñoo sonal bagage bi. mais ci dëkk bi moom lépp easy lépp ngi cool lépp ngi nice. non. donc sa président tey boo amul benn message boo koy lancé en tant que jeune artiste dëkk Grand Yoff nekk un porteur de voix ban message nga koy lancé monsieur le président de la république Macky Sall. waaw bismillah monsieur le président de la république Macky Sall message bi ma lay lancé xam nga lan la Ablaye Wade ba mu toolee dimension bii nii gis nga nu mu doon def ay nitam ñoo ko daaneel yow ba nga tollee fii yow say nit ñu ngi calli di jël suñuy pétrole di seel suñu xaalis di génne ay faux billets comprends nga ngi di jalaañoo courant bi seer ak lépp defal ndànk nga xool président bu daanu Afrique say nit ñoo lay jay di la xumb di la ruux ngay gën a jóg su ma sañoon monsieur le président en tant que président de la république mooy gestul askan bi bàyyi leen xel sécurité bi gérer ko mu normal. ok ku mën a xëy liggéey wàccaat si jàmm code de la route ñu gérer ko te intérêt français yi nañ ko wàññi ngir yàlla ak yonent bi. essence mënoo ko jëndee ay prix yu cher meew ay ndékki ay waay ngir yàlla wàññi leen lekk bi mais bu dul dara sax la may ñun nañ ñu dimbali quoi nañ ñu sax defalal ndox bi sell ñu mbay ko askan bi. très bien il s'appelle Zi on the mic di benn rappeur bu dëkk Grand Yoff donc vraiment du tey la tàmbalee ci bagages yi donc def na ci jéego bu ne gis naa ko mu doxee fu sori ak sori xam nga Grand Yoff doxee na ko ba biir town doxee na Grand Yoff ñëw ba biir ay rajo dem seetaani ay concert dox ko aller ak retour loolu lu ñu teg suñu bët la donc message bi ñu ci mën a lancer mooy y a des artistes yi nekk fii comme moom donc bëgguñu def vraiment loo xam ne
neexul sa borom wala bokkul ci seen éthique bokkul ci seen déontologie bokkul ci seen diine moo tax mënuñoo am lenn léegi nag li ñu mën a yaakaar si ñooñu mooy public bi nga xam ne ñoom dañuy bëgg lu baax dañuy bëgg chaque jour ki nga xam ne daf leen di teg ci code bi comme genre bi bëri nañ ci donc ci yéen lay basé wu bu tegee ay showam ngeen ñëw bu génnee albumam ngeen dem jëndi lu mu mënti doon ngeen support ko comme ça loolu moo koy mën a may fit mu bañ a dévier wu parce que genre yi ngay mën a dévier vite fait pour ñëw dugal leen ci ay lobbying après nga naan woy booy bi cenc na nangam fekk ñàkk day tax nit ñànki des fois xam nga c'est vrai que am na ñoo xam ne moom day métti rek mais duñu mës a ñànki peut-être que c'est son genre moo tax am na benn jobam parallèle su ma juum am nga benn job booy def boo xam ne moo lay rootal boo xam ne aussi bokkul dara ak game bi donc fi ñuy tëjee rek mooy nga wax ñu aussi projet yi nga nekk ak jamono jii nii lan lañ mën a xaar ci beneen album buy ñëw ak Zee. comme li nga wax loolu laa lay wax rek bismillah ñun moom vraiment day metti rek mais dañuy téye fu ñu téye incha allah yàlla mu ñuy defal ndam. te mun naa ne ñàkk ñu daal maanaam. waaw tarul suñu poos ba ñuy jaay suñu ngor. vraiment parce que chaque jour ñu ngi koy xase la. loolu lañ gëmloo booy quoi. c'est que Zee actuellement nii dañoo génnewaat ak beneen plateforme bu bees beneen système bu bees beneen technique bu bees. ñi xaar Zee yëpp dinañ am Zee instant bi génne naa ñaari single yi benn maa ngi wax Firil Laafi. ok Firil Laafi mooy ki nga xamante ni nekk na ci town bi. sonn na demul dikkul. tànc nañ ko. bëgg voyage mu tëla bëgg sa job mu metti ñu bëri quoi maa ngi wax ak ñoom. deuxième bi mooy jéngu quoi. ok waaw jéngu jóg te jéngu nekk ci waar yi amul bàyyi everybody xam nga maa ngi wax loolu di ñaaxaat nit ñi rek ci même idéologie bu ma nekk maa ngi ciy teg gars yi et que gars yi maa leen wax actuellement maa ngi ci tour rajo yeeg télé yi incha allah vidéo bi nañ ko like ci net bi et que man dinaa tourner te incha allah ñu ngi waajal benn show waaw gërëm naa la sant naa la Zee. ok maa ngi lay delloo sant bu baax di la bëggee bu baax nga nuyul ma fils ak soxna si waaw incha allah na ko dégg jaajëfate aywa ñu ngi koy jaajëfal maa ngi bëggee aussi Baye Sidi mi nekkoon ci cam bi donc ci montage bi aussi ñu ngi leen di bëggee di leen jaajëfal Top Jolof la woon fii ci Nat TV ak Lamay Sène la number one talibé hip hop Galsen ba beneen day ak beneen artiste peace and love I'm out bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir dafa yéene fan de bëggul nga am de ci biir faaj ngay gisee fanal bàyyi ko ci biir yow bàyyi ko ci biir bu ko wax dara yow bàyyi ko ci biir dafa yéene fan de bëggul